waaw même bu njëkk bi ma daan naan alcool yi daawuma mandi bokku ci non bi ma daan naan alcool mais gis nga loolu gis nga fi ñu toll ku ko naanul fii boo demee fee pourtant di nga ko naan loolu laa bëgg ngeen xam ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu defal tawfiq andi jëm Tuuba yàlla na yàlla sàmm leen na ngeen def. waaye lii de mooy ñàkk bopp dëgg sénégalais yi toog di la déglu nga gurgur say taalibe sol sab xaftaan naan bi ma daan naan sàngara daaw ma mandi waaw maanaam lii mooy yabaate dëgg moo tax ñiy toppaate nañ xool la ñuy topp ñiy toppaate ci réew mii nga xam ne da nga naan xujj waaxu ba yegg ci am ponkal ni groupe sukk ni ko jox naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira loo ma digal ma def loo ma tere ma bàyyi amul lenn lu muy wax ci sa kanam lu dul naan ba ma daan naan sàngara daaw ma mandi te sàngara dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi maanaam di ko naanum sàngara dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi sàngara sun borom da ko xaraamal ci alquran mu leer naññi waaw innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijzun min amali saytaan fajtanibuuhu laallakum tuflixuun fële ca suuratul baqara mu ne wa yasaluunaka an alxamri wal maysir qul fihima ithmun kabirun wa manafiu linnaas wa ithmuhuma akbaru min nafihima ñaari aayaa ngi noonu benn bu ci nekk day waral nit ki war a bàyyi sàngara fii borom bi daf ñoo limal sàngara kartak ya ca aju mu ne yooyu mbirum seytaane la jëfi seytaane la iblis moo koy def ak ñam àndal da ngeen ko bàyyi da ngeen ko moytu bu ngeen bëggee texe wala boog da ngeen ko moytu ndax ngeen texe fële mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dinañ la laaj ci sàngara suñ la laajee sàngara ak carte na nga leen wax ni sàngara day am na njëriñ waaye njëriñam ay bàkkaaram ko ëpp doole. maaleykum salaam démb soo jox na lu juróom joxoon na la boo demee nga ne ko oustaz nee na nga jox ma juróom saw borom bitig bi ne ko oustaz nee na nga jox ma juróom. sàngara ci jëmmi boppam bàkkaaram maanaam bu ko nit ki naanee lam cay am ci bàkkaar moo ëpp doole fu fa lam cay am ci ay njëriñ waaw kon léegi lan nga ci war a mën a déggee mooy amatul njariñ ndax li ngay jël ay bàkkaaram ëpp doole njariñam amatul njariñ ndax bàkkaar moom amul njariñ bàkkaar moom bu la ci yàlla jéggalul sawara dong ngula la jëme yàlla nañ ci yàlla musal yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci ay ahadis yu bari bokk na ca la mu wax mooy képp koo xam ne sàngara daa mujj ci sa biir nga faatuwaale noona te sàngara sa reesu yaa ngi deewu métti maanaam deewu jaahil nga dee yal nañu yàlla musal ci loolu. naankatu sàngara bi waxtu wi muy toog jàkkaarloog sàngara si di ko naan waxtu woowu ngëm yàllaam day génn ci moom ba tiim ko wal iyaazu billah mook sàcc bi ak njaalokat bi maanaam nit ki waxtu wi muy njaalo tiim njaalo mi di njaalo waxtu woowa amatul ngëm yàlla gi du bokk ak moom njaalo yi day rocc ko tiim ko ba njaalo ba noppi sàcc bi noonu waxtu wi mu nekk ci action yi di sàcc waxtu woowu ngëm yàlla gi du bokk ak moom càcc gi ngëm yàlla gi day rocc ko ba tiim ko ba mu sàcc ba noppi naankatu sàngara bi noonu waxtu wi mu tiimee sàngara si di ko naan ngëm yàlla gi day rocc ko ba tiim ko waxtu wi mu nekkee ci naan gi xoolal ma yii danger yow nga taxaw sol sa jàllaa bi amoon lenn looy wax sénégalais yi lu dul naan leen man jamono yi may naan daawuma mandi waaw nga xam ne yow da nga daan naan moom askane la nga sa bopp ak naankatu sàngara nga woon leer na léegi ñëpp xam na ni yow mii da nga daan naan sàngara léegi est-ce que bàyyi nga ko nag mooy wax ci waaw mais naan gi moom am na ndax yaa ko waxal sa bopp leer na naññi
da nga ni ba ma daan naan daawuma mandi léegi nag fi ñu war a taxaw càmbar ko mooy yow ndax bàyyi nga waaw ndax bàyyi nga loolu mooy wax ci ndax léeg-léeg nag ñu gis ci li muy tiim la nga ñàkkatoo xëpp loolu ci mandargay mandi la bokk ndax mandikat moom bu mandee lu mu sedd day tàng moom waaw léeg-léeg kilim yi tiim la nga ñàkkatoo xëpp te fekk kilim yaa ngi tege ñi la wër ñëpp a ngi costume sawaay te ñàkkuñu yow nga ñàkkatoo xëpp waaw sa bëri xonk cur léeg-léeg ngay fomp léeg-léeg it ñu gis la nga taxaw ba yàgg ngay yuuxu waaw loolu ci mandargay mandi la bokk nit ñi toog nga war a wax di yuuxu waaw yooyu tamit ci mandargay mandi la bokk waaw ci mandargay mandi la bokk wala léeg-léeg ñu jox la micro ngay xàqataay jekki-jekki di xàqataay ca kaw di perte maanaam contrôle nga xam ne ñi nga xam ne ñoom ñoo gérer affaire yi ñoom ñooy jekki-jekki ñëw di la déey ak yooyu di am lu la déey lépp maanaam ci delloo si waat la rek la bokk wala léeg-léeg gars yi di la jox musuwaar wala léeg-léeg ñuy tay di la jox ay foo yu ndaw di la jéem a liirloo pour nga ñëwaat ci làng gi yooyu yëpp ci mandargay mandi la bokk kon lii wane ni ba léegi mandi gaa ngi fi dafa bari waaw fi wax ji nekk mooy ndax bàyyi nga mandi gi wala bàyyi woo mandi gi mais li mandarga yi nga xam ne mi ngi feeñ moom ci say jotaay ñu di ko xool mu wóor ñu ni lii mandargay ku mandi la bari na toog ba yàgg ngay yuuxu ci mandargay ku mandi la bokk waaw kon nañ delloo si xel yi te bàyyi caaxaan yi waaw kii dafa xaram ñu topp ko ci diine waaw kii daganul ñu di ko topp ci diine ci kii du sëriñu diine déedéet yorul mandargay diine yoru ko maanaam yow mi bëgg a dem ci yàlla yow taalibe bi yow laay waxal yow mi bëgg a dem ci yàlla yow mi nga xam ne da ngaa bëgg a jubóog sa borom subhanahu wa taala yow mi nga xam ne da ngaa bëgg rey yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ngaa bëgg am ngërëmu yàlla ëllëg da ngaa bëgg bu ëllëgee boo dekkee yonent bi alayhi salaatu yàlla tabaaraka wa taala boole la ca langug yonent ba alayhi salaatu wasalaam yàlla nañ ci yàlla boole xamal ni waa jii du koy yóbbuwaate ca yoon woowa waa jii jëmul ca yoon woowa jegewu ko sax nag su fekkee bëgg nga yàlla gërëm la yow taalibe bi su fekkee bëgg nga topp sunna su yonent bi alayhi salaatu wasalaam su fekkee lu baax rek moo la yitteel da ngaa bëgg yàlla rek te muy dëgg ci yow nga bëgg dee dugg aljanna te muy dëgg ci yow moytul waa ji kii jëmul ci yàlla jegewu ko sax nag siraatal mustaqim gi yàlla tëral rëdd ko moom jaaru ci waaw ci yeneen i bagage la ne ngi ci ay bagage yoo xam ni kenn mun la ko détaillé waa joo xam ne da nga ne yow ab sëriñ nga Sénégalais yëpp taxaw nga naan man ba ma daan naan daawuma mandi waaw ba ma daan naan daawuma mandi te loolu sax buñ ci taxawee dëgg-dëgg wax ji wérut ndax moom amul maqaamay naan te du mandi sàngara amul mel ni mbindeef mu am maqaamay tiim ko naan ci te doo mandi sàngara ku ci jël da nga mandi noonu la ko yàlla bindee sàngara moom ku ci jël da ngay mandi waaw moo tax alquran mi ngi ñuy nettali ay mbir ci jamono yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba muy wax di wàcc ay aaya naan leen naan yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu wax ne daan mandi mu wax leen ni leen suñu mandeetee bu ñu jege julli gi waaw suñu mandeetee bu ñu jege julli gi waaw ndax bu ñu mandee ba pare di julli dañuy jaxase la ñuy julli te ñooñu ñoo la ëppoon kattan fop waaw bu dee physique ñoo la ko ëppoon fuuf te bu dee sàngaraat ñoo la ko gënoon a miin waaye sàngara moom sëñ bi ku ko naan mandi waaw ku ko naan mandi kon waa ji ku jaram moytoo ngi nii wallahi alazim moo tax sénégalais yi man su ma gisee kii ñu koy topp mu leen di raamloo ñuy nërëmi man daf ma yéem koo xam ne day taxaw di weddi yàlla weddi gu leer nañ génn ci diine ji complètement taxaw di yàllaal ay mbindeef waaleykum salaam wa rahmatullah taxaw di yàllaal maamam taxaw di wax ni moom mënta jàpp mënta julli taxaw naan moom du julli
wax ju bon ju ne mboolem yi liy wedd liy génn nit ci lislaam mu di ko wax ma gis ay nit topp ci gannaawam ñii di raam ñii di xalam ñii di bërëmu lu ne ñu dugg ci ne nit ñi delloo si seen xel ak dund du caaxaan sun borom jox la ak dund jox la ca lu mat juróom fukki at wala juróom benn fukki at nga jël sa dund googu yëpp sànk ko ci waajoo xam ni ab saay-saay képp la fenn la jëmut ci ay caaxaan képp la ne nu muy def ba dund nu muy def ba wut alal nu muy def ba am soxna yu bari nu muy def ba am oto yu bari nu muy def ba tekki fii ci àdduna ci wàllu alal képp lay lijjanti yow nga jël sa dund googu sànk ko ci moom mu di la utiliser di wax ay wax yoo xam ne ay waxi bokkaale la ba pare di la ko wax loo di askan boppam ca la gën a ñaaw di wax ni moom ab naankatub sàngara la woon nga di ko dégg ci say nopp ba noppi continuer di ànd ak moom ci turu diine xam nga ni yaa ngi nax sa bopp yowmal qiyaam nag moom bu ñu fa yeggee day fekk réccu day fekk jëf wees yowmal qiyaam aller sans retour la képp ku soog ruu tàqalikook sa jëmm jeex na da ngay dem mënatoo dellu si doomu aadama yi bis bu soog ruu tàqalikook sa jëmm noppi nañ ci yow liñ la deseel rek mooy sang la jullee la denc la ca bàmmeel ya ñaanal la des nag muy mbir moo xam ne dund gu dootul jeex la sa digganteeg yàlla kon ngalawaay suñu dund gii nañ ko bàyyi xel te jébbal yàlla suñ bopp jaar ci siraatal mustaqim bàkkaar ya ñuy def ñu di ko jéggalu yàlla di tuub di dellu ci yàlla di toroxlu di dem ci yàlla di jaamu yàlla kase di ko wéetal ci suñ wax ak suñuy jëf tey moytandiku gaa yi ku leen moytuwul di nga sànku àdduna ak àllaaxira ndax sànku daa mënta weesu lu mat ay 5000 personnes wala 10 000 personnes topp la di la déglu boo wootee ñu ñëw nga taxaw naa leen man ba may naan daaw ma màndi loolu ak sànku mënu koo weesu yàlla nañ ci yàlla musal wa barakallahu fiikum